أنت ربي وكنتني بودادي فكسري لجنة بمدادي أنت ربي وكنتني بودادي فكسري لجنة بمدادي. mu mel ni laaj nga laaj bu am solo li lay wan ne sëñ Touba dafa bëgg Rassoulilahi ba képp ku di taalibeem même boo jàngut soo xoolee xaside yi te nangu koo yër balaa yàgg dara nga bëgg Rassoulilahi yow ndax sëñ Touba moom dafa bëggaabul moom xam nga sëñ Touba moom daa bëggaabul loolu am na ba noppi moom faw ku am dara ci yàlla bëgg nga ko waaye Rassoulilahi mii nag sëñ Touba moo lay wax yow lu tax nga bëgg ko ba doo am sago ci moom ndax xoolal bayit bii ngay wax nii dane damiru muqaatab la ci ñi jàng arab anta damiru muqaatab la koo jàkkaarloo wut mënoo ko wax anta vous koo jàkkaar loolu nga koy wax bu ci kaw respecté ndax bu dee ci tubaab vous ñu bari la waaye boo respecté ni doone ko tu ndax tu du respect di doo ko tutoyé waaw du respect sëñ Touba deful loolu moo tax mu ne yonente bi anta gii anta la goo xam ne anta gu am doole la anta la goo xam ne daa mel ni kuy wax ak mbooloo mu dul jeex ngir puissance Rassoulilahi ak leeram moo tax mu ne antal karimu yow yaay ku màgg ku tedd kii mooy alkarim te alkarim gi def ko nakira maarifa la ko def antal karimu maarifa mooy ñëpp xam nañ ne Rassoulilahi moo gën ku mu neex ak ku mu naqari moo tax mu def ko maarifa antal karimu daan ne ko annal qadimu def boppam maarifa defut nakira antal karimu ku tedd nga yow Rassoulilahi yemoo ci tedd waaye ibnu karimi wabnu karimi wabnu karimi boo demee ca xataaba qalbiya lamma da ngay dégg sëñ Touba di wax Rassoulilahi naa ko da ngaa tedd sa baay tedd sa baayi baay tedd sa baayi baay baayam tedd maanaam say maam loolu laa lay bëgg résumer sëñ Touba ne yonent bi antal karimu aji tedd jaa ngi kat nit ñëpp ne xinnet ne ku muy wax mu ne kii laay wax Rasul mi ñu jàpp na ca la yow yem mu ne annal qadimu dellu si damir gi ci moom ne ko man mii maay xadim bi lay liggéeyal xaadim ak xadim bokkuñu xadim moo ëpp doole xaadim xaadim benn waay la buy ñëw ci kër rek ne damaa bëgg a liggéey ñu jël ko mu ne fa bu fa tojeb kaas bu neexee borom kër ga mu dàq ko xadim nag mooy koo xam ne borom kër gaa génn waaxu ba sa kër ne nikk ci sab loxo ne la yow laa bëgg li ma bëgg sama kër yaa ko man kaay kooku loo fa mën a defi du la dàq ndax moo la bëgg ba jël si la mooy xadim mooy ku sax di liggéey Rassoulilahi daan ne ko du ma yem ci liggéeyal la ci temps ak temps wala minute ak minute wala heure ak heure wala bis ak bis wala weer ak weer wala at ak at waaye dëxëran uddiimu damay sax di la liggéeyal dëxëran uddiimu damay sax di la liggéeyal man ñu mel ni dañ koo laaj ne ko waaw ci ban méthode nga ko bëgg a liggéeyale ma yow da ngay dem këram di yenuy saako di tega da ngay dem këram di ko baya la da nga koy roota la mu ne fii ka sanaa yi ci tagg yii muy xaside yi sëñ Mour doon jàng léegi sëñ Touba nee na xaside yi mooy li dox sama digganteeg Rassoulilahi xaside yi mooy tànk yooyu saay tànk ku ko topp te wàccoo ko jot ma xaside yi ndëndum buur la waxoon naa ne kenn du ko tëggal baa dool la xaside yi ndëndum buur la kenn du ko tëggal baa dool la sëñ Touba bayit boobu loolu la ci lim tayit sëñ Alaaji moo leeral ci garabu Touba sëñ Alaaji Mbàkke nee na sëñ Touba nee na damay dox bis ba yàgg ma jàkkaarloog Rassoulilahi mu nekk ci trottoir boo xam ne ak bi ma nekk doxinu ay weer la trottoir ba mu ne ma di ko seen ak bi ma ne doxinu ay weer la ngir ma yegg ci moom te li ci yéeme mooy daa am géej gu traversé sama digganteeg moom sëñ Touba nee na géej gi traversé sama digganteeg Rassoulilahi nee na mënee su koo xuus te gaalug looca du ci aw gaalug looca mooy gaal gu nu yett nee na bu ci awee day xar mu mel ni kon océan la nee na moo dox sama digganteeg Rassoulilahi sëñ bi nee na ma jàkkaarloog Rassoulilahi di xool neexitu jëmmam jeeg leeram gi mënatuma koo muñ ma àngu géej gi bëgg a dugg Rassoulilahi ne ma Ahmadou ma wuyu ko mu ne ma taxawal ma ne tekk taxaw mu ne cas ab esel bu newoon ci moom di esel bu ruus ne ko xërr nee na esel bi traversé géej gi ñëw ci man sëñ bi nee na ma jaar ci esel bi yéeg fekk ko nee na bi ma ñëwee ba jub ko moom Rassoulilahi dama koo jokkar bi ne ko antal karimu annal qadimu dëgëran uddimu fii ka sanaa yi
Ahmadou mi la ko waxoon ci diirub jamono Ahmadou moomu moo lay delloo si di la fàttali bayit bi sëñ Touba nee na yowmal qiyaamatil akbar bu yàlla dajalee mbindeef yëpp ca péncam ba yowmu zalzala yowmul qiyaama yowmul aaxir bis ba nga xamante ne nii ñëpp dañuy tiit kenn du tal kenn yowma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata allaha bi qalbin salim bis boobee nga xam ne yàlla du reconnaître kenn ci ab juddu du reconnaître kenn ci daraja du reconnaître kenn ci buur la woon wala sëriñ la woon yàllaa ngi reconnaître nit ci xol bu set xol bu leer te mooy ruuxun salim sëñ Touba nee na ruuya di xet yàlla wàcce jant ba nit ñi sonn bay lab ci seenu ñàkk sëñ bi nee na ñëpp tiit di wax yàlla dimbalinu da ngay gis ku yuuxu ca mbooloo ma ne yàlla yóbbu ma sawara benn yoon ndax taxawaay bi metti na sëñ Touba nee na ñëpp tiit yonent yi koo ci daw wuti yonent boo ci wuti mu ne nafsi sama bopp laa tal taluma kenn la tàmbalee ci aadama may abul basar aadama ma fi may bàyyi nit ñi mu njëkk ma ku ko wuti mu ne man taluma kenn ndax yéen nit ñi kat yi leen dal maa leen ko teg man la yàlla yóbbuwoon àjjana ma def fa samay bidis ak samay attroupement bañ wàccee ma ci àdduna man taluma dara bàyyi leen ma ak sama bopp ba xam nu yàllay réglé ak man yonent boo wuti danaa nafsi sëñ Touba ne yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarxam gayra man rahima bis ba nga xam ne koo jub mu ne taluma kenn bis boobee la Rassoulilahi di ñëw di xettali waa kon bi yor mu safaatul kubra di ramm mu mag mi sëñ Touba ne na ab diir ñu seen kunu firil parisaru li waaxul xamd malaayika yi dar ko leer ga bari lool muy gand génne ca wetam di joor ñëpp ne kuy ñëw ñu ne ki taxoon yàlla sàkk nit ñee ñëw ndax am bu ñëwee dimbali noo ñu ne Rassoulilahi ngeen ne tëll sëñ bi nee na bi mu nee tëll maa waaxu ba jàkkaarloo moom man Cheikh Amadou Bamba li lay wan ne ku bañ sëñ Touba perte nga mooy lii ma la bëgg a wax léegi lii mooy dernier sens de penc ma ñu dajale ca nit ña ba royee kat nga bëgg ku la dimbali yow mi bañoon sëñ Touba Rassoulilahi nga yaakaaroon ci àdduna ba tax nga bañ sëñ Touba saa bu nu waxee nga ne yonent bi nangam waaye nangam ne yonent bi nga bëgg bañ sëñ Touba sëñ bi nee na yow mi mbaa bañ déglu la nar a xew ëllëg nee na bu ñëpp jàqee Rassoulilahi ñëw di xettali waa kon bi ba ñëpp ne moo ñuy xettali sëñ bi nee naa maanaan ñaadam ba jàkkaarloog moom newaat ko bayit bii antal karimu annal qadimu dëran udimu fii ka sanaa yi nee na Moustaphatul Kubra ram moomee Rassoulilahi yor nga xam ne comme ca dimbaliwu doo xettaliku nee na mu daan ne ko tegg ci sama loxo ma téye sëñ bi daal di wax mag ñi ne leen loxo bu tuuti bii ëllëg ku mu seddut di nga fande di nga dëñe ca pénc ma te kenn du ko faj diggante meeg Rassoulilahi kat nii la demee xëya déggu li ma la wax gontalu ko da koo xëyal yàlla itam bàyyi na diggante sëñ Touba ak Rassoulilahi ba la cay am ca bëggante nan soppante nan ànd nan bëggante noo joxante ay teranga yàlla ci boppam saa bu Rassoulilahi ne yàlla Ahmadou mii laa bëgg a yokk ay teranga am yàlla ne ko am du jeex kat jëlal jox ko mu jël jox ko loolu moo waral diggante sëñ Touba ak Rassoulilahi du jeex doy na sëkk moo xaadimatul am daa am bayit boo xam ne bi may jàng ci école bi maa ngi nuyu bu baax sama oustaz Jili Gueye Jili Jenn Abdoul Qadir Jili Jenn ak Touba wii nga xam ne Touba gii la dëkk moo bind jawahirun nadim fii balaaxatil qadim téere boo xam ne ci balaaxa nit ku ñuul mësu koo bind oustaz Jili Jenn mii moo ko bind ca ayatam sax bëriwul waaye ku bëgg sëñ Touba la bi mu ñuy jàngal balaaxa téere boobu sax xasiday sëñ Touba yi ci boppam la décortiquer ci biir téere bi firee ci balaaxa ba mu jeex andiwu ci benn bayitu kenn bayitu sëñ Touba la ci def oustaz Jili Jenn moomu moo ma wax bi ñuy jàng ma ne ko man bayit bii damaa jaaxal muy labista siyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min al aqlaaqi maa ajazal kulla mu ne ma bayit boobu kat sëñ Touba da cee définir sëñ Touba da ci doon décortiquer Rassoulilahi ci melokaanu tedd nga am di ko misaale ci ay yére naan ko labista sol nga loosal siyaabal majdi mbubbam tedd nga xam nga tedd nga kenn du ko sol waaye sëñ bi moo bëgg a leeral borom xel mi jàng ba war nu def ngir ne ko Rassoulilahi méthode bu ma ko taggee doyut ne ko wal fadli ak ngëneel wal ula ak kawe yéemu jëde ñaareelu xab bi mu ne ko wa fiika am na lu ne ci yow Rassoulilahi am na lu ne ci sa jëmm ji minal aqlaaqi tukkee ci jikko ya maa ajazal kulla mboolem ku fi am jikko ju rafet ak tedd nga sëñ Touba nee na jikkoy Rassoulilahi yooyu la gën te loolu doy na sëkk raamal wala nay la fadlin musriina lahu wal fadlu inda Rassoulilahi qaraaru gis nga boo décortiquer bayit yi yow ni ngay bëgg sëñ Touba ci bayit yi laa waxoon naa ko
benn mbokku taalibe ma ne ko déglul sëñ Touba ni muy woyee boo xamul dara it boo jàngut xamoo dara bu ñu waxee bëy di mu war a yëngal sa xol xoolal raamal waraa xam nga loolu leer na nay la fadlin musri'ina lahu wal fadlu inda rasulillahi qarraru gis nga code bi luzumu maa laa yalzam lay wooye riim li ñuy tuddee riim di riim di teg ñu naan diw daa mën a riim sëñ bee ko dàq ñëpp day tàmbalee ca bopp ba toppal la muy tàmbalee raamal waraa jeexantal ba nay la fadlin musri'ina lahu wal fadlu gis nga laam gi dañ koo damma wal fadlu inda rasulillahi xaraaru gis nga fi mu débuté fa la terminé yaa ngi comprendre li ma lay wax sëñ Touba mbindam du réeral kenn ci biir mbindam moo lay wan ne Rassoulilahi mi may tagg daf maa jaral fi mu ne man sama bëgg sëñ Touba moo ma motivé moo may topp daa am lu ne ci man su ma koy waxtaane du ma mën a toog day am lu ne ci man ma mel ni Rasul waaye su ma ci noppee jeex na loolu code la mot de passe la bu lay topp saa suñ ko waree décoté dañ koy décoté su jeexee ñu delluwaat ko ci code bi loolu moo ma dalo loolu nag laay misaale ci ni mu bëggee Rassoulilahi loolu day feeñ ci ay woyam loolu moo tax diggante sëñ Touba ak Rassoulilahi loo ci wax rek faaw nga am loo bàyyi soxna anta rabbi wa